auzu billahi mina sheytaani rajim. ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall waaye di ko ñaanal Serigne Khadim Mbacké mi nga xamante ni mooy xalifa alxaaji daam jiite mboolem njabootu alxaaji daam yëpp rek waa kër sëñ Astako waa kër sëñ Mor mboolem njabootu sëñ alxaaji daam yëpp rek ñu ngi ci ginnaaw Serigne Khadim waaye ñu ngi ci pàkk bu tedd boo xamante ni pàkk bu sell di pàkkub Serigne Khadim ibnu Serigne Astako ibnu alxaaji daam ibnu maam Cheikh Anta borom daaru salaam ak gaawaan borom janati ilal janati feggoog doomam ju baax ji nga xamante ni di jëwriñu liggéey bi Serigne As bàyyam faye ko wajurum bu tedd woo muy Serigne As Takko ñu ngi ñaan Mbàkke Balla nga gudd fan te yàgg fi liggéey bi ngay liggéeyal samaam ci biir réew mi ak bitim réew yàlla na àggale lépp mboolem sarak yu baax yi nga xamante ni ànd nañoo ak yow ngay seen jëwriñ Serigne bi toftal la ci seen kanam mboolem bis yi nga xamante ni Serigne bi ñi ngi koy tuddee ci biir Sénégal ak biti Sénégal yu ci bari Serigne bi bu fa mënta agsi moom Serigne As mi lay yabal mu ànd ak mbooleem magi taalibe yi jëmmal Serigne Khadim ci wet googu kon ñu ngi ñaan sa wajuru tedd wi nga xamante ni département de Mbour Saly ak li ko wër nekkal fa Cheikh Mouhamadul Mountakha foofu ci Saly kër Serigne Touba gu mag mu taxawal ko fa taxawal fa ay daayira taxawal fa ay daara ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha kon ñu ngi ñaan ci bis bii nga xamante ni Serigne Touba waxoon na bis bii ku wàcc Daaru Salaam boo fi accès loo fi dagaan dajeekun naqar bi amoon bi Cheikh Bambay dem géej waaye dootu fi am nee na Cheikh boo dajeel mu ni ngéej mbég ma amoon bi Cheikh Bamba ñibbisee waaye dootu fi am Daaru Salaam la nu gisee gis naa mbindum loxom fii Daaru Salaam waaye téeram borom gaawaan ba jox na ko salaam ku ne xam ne ni Serigne Touba Xaadim Rasul sa maam ji tedd ji bi mu demee ci géej gi maam Cheikh Anta sa maam moo fekk Serigne Touba Gabon waaye Serigne Touba bi mu fekkee maam Cheikh Anta bi mu fekkee Serigne Touba Gabon Serigne Touba ne ko dara ko demal Daaru Salaam nga nég ma maam Cheikh Anta ñibbi si Sénégal dem Daaru Salaam gii di xaar Serigne Touba Xaadim Rasul keroog bi Serigne Touba wàccee ci waaxu Moussa Siri 1902 maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci port bi moo doon débbe Sam sëñ Mundumbe ngi ci port bi sëñ Afe ngi ci port bi sëñ Mbacke Bousso ngi ci port bi mag ñu bëri ci yoonu murit ñu ngi ci port bi waaye maam Thierno borom Daaru Muxti mi ngi ci port bi waaye Serigne Touba dañuy wëlleen ma maam Cheikh Anta Mbacke sama rakk ju baax ji samaam sol garam bu baxa daal di ñett XL yi bi mu duggee nuyoog sëñ Touba Xaadim Rasul sëñ Touba ni ko Cheikh xare ki daw dàqul jaloore borom moo koy nettali borom daal ni ko Cheikh liggéey naa ba ñëw wàcce naa képp ku ma yaakaar demal Daaru Salaam nga nég ma maam Cheikh Anta dellu ci Daaru Salaam sëñ Touba fanaan Lambinaas nag mooy palais présidentiel bii nga xamante ni président Diomaye fa la yeewoo maam Moussa Ka ni borom Ndar ak Ndakaaru yabal ko kër ma paate mbay ngir waaru ma paate mbay mu yóbbu ko kër gorom ba ñuy wax mu sees Jaañ looloo taxoon Mboor Jaañ tabax fa jàkka am fa la sinóor di waajal Màkka foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar ji fekk sa maam sëñ Touba daal koy boot yóbbu ko Lambinaas keroog murit dañoo ree di kekk ko bay taxaajoo maam Moussa Ka ne ni bi fu sëñ Touba fanaanee Lambinaas mbég na mbég moo xam ne jooyloo na France Cheikh Ibrahima Fall jébbal ko Fall taawam ba Serigne Fadilou Fall moo ko taalal taal ba jébbal ko mboolem kër ga ak lale ak baraage naan ko mbër nga bi fu sëñ Touba xëy dem Ndar la jógee Ndakaaru dem Ndar ndax Ndar la déparé woon bi mu jógee Ndar la dem Louga te kon xam ne ni Louga la sëñ Touba njëkk a gisee sëñ Mouhamadul Bachir ndax sëñ Touba bi muy départ 1895 dañu soxna Fatima Tamam bu yeewu ko bu dee góor la nañ ko tudde Mouhamadul Bachir maam Cheikh Ibrahima Fall dem këram maam Awa Jaxate am gan mu ne Mouhamadul Bachiru Mbàkke tudde naa Bachir Awa Jaxate tudde naa ko Bachiru Mbàkke loolu mosu am ci histoire humanité comme ku mag turandoom Serigne Touba ñëw Louga gisee Serigne Bachiru maam Moussa Ka ni Kajoor ni gàññ di kañ Xadimal Moustapha waaye yoon yëpp sëñ Touba Daaru Salaam la jëm si waaye sëñ Touba bi mu wàccee ci géej gi 1902 bi mu jógee ci géej gi daa wàcc Ndakaaru jóge fa dem Ndar bi mu jógee Ndar la ñëw Louga waaye lépp rek Daaru Salaam la jëm si maam Moussa Ka ni Kajoor ni gàññ di kañ Xadimal Moustapha waa kooki noy sargal ci bàyyi Moustapha bisub keroog la soxna Fatimatu maam indi Serigne Bassirou di siyaare daam Serigne Omar Gueye moo ko jëlee kokki ci ndigal Cheikh Bamba doon na sakki keroog la naan Serigne Bassirou insa rabbi dana dem na siiru sëñ Touba fa la jógee dem Ciise kër Golu Siise jóge fa dem Sannoo si juróomi fanu koor gi waaye lépp rek sëñ Touba dëkk bii la jëm muy bis bii muy Daaru Salaam nga dug Serigne Siré ka fa Sannoo si mu ne su koo xibaar ci waa xoroy Serigne Siré bëy xarak nag ak gëléem la daa rey daama ko daam bendeer ñu mbaatamay door sanna la Bamba woore weeru koor wa foofu la jaxal na maag tàngoor wa këlaylatul xadiri ja Bamba naa leen munkir ak nakiir xammee nañu leen wàccul la si yu bu ni yëpp yoddu yow ma ko joo soo daal ta yoddu keroog ci alxamis ga Bamba naa leen musali leen lii mus la korite gaa ñu dàqal ajjana ku weddi di laajal góoru sanna
sëñ Tuubaa bi mu jugee Sànnoosi la dem kër ga laay jaw jugee kër ga laay jaw dem Màkka Samba Baabu boobaa guddig dibéer mel ne ni ñëw na Tuubaa keroog la as Barama Baabu faatu Cheikh Bamba ram ma ko lii la ayaatu lépp Daaru Salaam la jëm si waaye sëñ Tuubaa bi mu jugee Màkka Samba Baabu la dem Mbàkke Kajoor fanaa ni kër sëriñ Masamba Xari Jóob nijaayu Cheikh Basiiru Kaasibul Kuróob ba mu fa jugee la dem ci sëñ Maxtaar Mareema Silla Kaar ba mooy ñaxal moo ko dalal moo seexal taaw ba sëriñ ma ñaw silla mu siiw mu kaag ma tasoon na daara ja ñëw fa naan ko Bamba ñaag ma Cheikh Bamba tas daara ja jox ak deeru mooy Daaru Salaam boo rek ay murit mu gën faa waru sëñ Tuubaa nag ba mu fa jugee nag la wàcc Daaru Salaam maam Cheikh li weeki si kee ki sax faraan lan daa diwoo muy walangaan yi xel li kopp yi naan oto yi korne xarnu bi Daaru Salaam neexoon na maam Cheikh Anta jël ay parfum sikki suti ko ci dëkk bépp rek mboolem garab yi maam Cheikh Anta waddu leen wut ay jànkatu xasida ñu toll nekk ca bun dëkk ba yor ay fas ñi war ay giléem ñuy teeru sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëñ Tuubaa bi mu wàccee fii ci Daaru Salaam maam Moussa Ka ni naqar bi amoon bi Cheikh Bambay dem géej waaye dootu fi am Cheikh boo dajeel mu ni ngéej mbég ma amoon bi Cheikh Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee Daaru Salaam maam sëñ Tuubaa wàcc Daaru Salaam maam Cheikh Anta bis bu ne li muy xar li muy nag li muy giléem fukki nag ak ñaar ak giléem yi bëmb la Sidi Anta daan ren di jox ko Bamba sëñ Tuubaa wàcc fii Daaru Salaam maam Cheikh Anta di gënale sëñ Tuubaa ba tër nit ba koo ren di sëñ Tuubaa ni ko gorel ko daam ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam waaye maam Cheikh Anta borom bis bi samaam lépp rek soxna Anta Ndiaye moo ko liggéeyal sëñ Mbàkke mu Anta Sali ndax soxna Anta Ndiaye sa dem gi am na firnde yaa neexa taalixal yaa di gaynde soxna Anta Ndiaye moo am sëñ Mbàkke Anta moo am sëñ Afe Anta moo am soxna Anta Sali Kan moo am soxna Faati Anta soxna Anta Ndiaye ñooñu la am ci kër sëñ Mbàkke mu Anta Sali maam soxna Jaara am Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëñ Maam Mor Jaara ak ki nga xamante ni mooy soxna Faat Jaara ak maam Abibulaay Balla Aysa mooy caat ma waaye soxna Anta Ndiaye samaam dafa am sëñ Mbàkke Anta mooy taaw sëñ Mbàkke mu Anta Sali keroog bi sëñ Mbàkke Anta wàccee sa maam ju tedd ja moo maam si Anta ñoo bokk ndey ak baay ñu bëgg koo rob paataar sëñ Tuubaa ni leen buñ ko robee paataar day gént nañ mu ngi ko yóbbul njaañ lañ ko rob bisub àllarba mu rambu leen rammu gaa yi barab ba njaañ ma nga ca boori njàmbur fa la Cheikh Mouhamadul Abdul Hayy ne ab sërif la woon jóge woon gànnaar foofu ca Maatamu laana bi mu ñëwee njaareem liggéey sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm ko ni ko da ngay dellu gànnaar mu génn dajeeg sa waa ji Sidi Ibrahima Fall bàyyi Cheikh Modou Moussa Fall bi mu dajeeg maam Cheikh ni ko foo jëm mu ne ko damay dem gànnaar waaye damay jaari njaañ mu ne ko sëñ Tuubaa yeewi na la bul jaari njaañ demal Ndar dem Roos Béthio jéggi ndox mi dem gànnaar mu ne ko damay jaari njaañ maam Cheikh ni ko Cheikh Mamadou Hayy da ngay jaari njaañ waaye boo jaaree njaañ di nga fa yàgg mu dem njaañ tawat ñu denc ko fa barab ba boo demee day màgg fala sëñ Mbàkke Anta ne sëñ Mbàkke Anta mooy taawu sëñ Mbàkke mu Anta Sali soxna sëñ Mbàkke Anta yoroon muy soxna ja Touré ginnaaw bi lañ ko dénk sëñ Tuubaa sa maam ji tëdd ji sëñ Tuubaa denc ko am ci soxna Faat Ja ku ne xam na ni mooy taawu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kon maam Cheikh Anta mooy yoon wi waaye liggéey bépp rek soxna Anta Ndiaye moo ko liggéeyal sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul soxna Anta Ndiaye moo ko liggéeyal maam Cheikh Anta ndax lu waay gàtt xam-xam ba mel ni Xaadim Madina dégg na Mbàkke Anta ak Afe Anta kii di ilimaani Touba di ilimaani tey ak ëllëg Afe Anta maam Cheikh Anta sëñ Tuubaa defal ko muy échantillon yaa njëkk a jébbalu ci seenu askan jébbal ko Serigne Touba noro wala kenn yaa demoon Conakry ki Congo fekki Serigne Touba ne leen ma gongo maam Anta Ndiaye wàcc na am na yaaram am ilimaan gàllewu leen ci maaram mbërum Serigne Touba mëne fu koo daan ma ngay takkay ndombaam fëpp yi diwaan Bamba takkal na la médaille yu baatin amul ku koy tekki ku du borom kun waaye fi may daanele sëñ Njaga Jóob rahmatullahi alayhi nangu naa ci làmmiñam mu ni maam Serigne Fall mu ne Baye Abdou Kane xaw tuuti wàllu du am waaye biig day kanu yi tëli ji foo toll di ko dégg waaye Cheikh Anta sama am la doon takkal ay médaille daani xaw tuuti wàllu du am waaye maam Serigne Fall nee na barkeb Kaaba ga Cheikh Anta wàlliw la daani barkeb Kaaba ga Cheikh Anta wàlliw la maam Serigne Fall nee na ku ne sa ndab xam naa la ca ne waaye ndabal Njool Anta Ndiaye moo ma jaaxal ngir dama faa jiitu maye kala neex jaay ka am njëg dénkaane kala doy lu Bamba doon jaay Cheikh Ibra jënd na ko ba mu jar waaye lu mu doon maye may na ko maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan maam Cheikh Anta moo mottali tukkib sëñ Tuubaa juróom-ñetti at yu manqué ñeenti weer la waaye bi sëñ Tuubaa wàccee 1927 28 maam Cheikh Anta daa dem Màkka ñibbisi sëñ Tuubaa ni ko woon
ku doon du saayir wala ñoo di baatin saayir balaa mat a taxu am baatin ci la amee dig wu dox digganteem ak Blaise Diagne gaawaan gii Mbàkke jumaay Sëriñ Moussa coytu gi maam Cheikh bi mu jógee Màkka gouverneur bi nekk Banjul dañu ko dang may ak ngan maam Cheikh bi muy dem amul autorisation te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko bi mu fekkee Sëriñ Tuubaa Gabon Sëriñ Tuubaa ni ko looy def na nga ci diisoog Alaaji Mon Njaay Jóob maam Cheikh dem Banjul nekk fa ab diir bi mu ñibbisee Blaise Diagne moo nekkoon premier député Afrique francophone nit ku ñuul Blaise Diagne mere maam Cheikh Anta ci maam Cheikh Anta lebal gi mu lebal Ngalanu xaalis pour Ngalanu bokk ci élection yi Blaise loolu naqari ko waaye Blaise ku ne xam ne daje naag Sëriñ Tuubaa Gabon Sëriñ Tuubaa ne ko yaay Blaise am iblis mu naa ko maay Blaise ab du waañ laa dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa li tax mot kartu ya ama bal sasin waaye dafa liggéeyal Bamba ci ama jëy sasin keroog Blaise lootal na Bamba xandi ànd ak machine waa gaal ga naan ba màndi Blaise Diagne Sëriñ Tuubaa moo ko dimbali waaye fañ kalaame maam Cheikh Anta Blaise jotuwu fa comme diggante Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi noonu la diggante Blaise ak maam Cheikh Anta Blaise fekk ko fii gaawaan Mbàkke booba maam Cheikh Anta daan na takk ñetti téere ci baatam bis boobu daa julli safaak wiitar ba werd wékki téere baat yi wékk ko ci permis gendarme yi doxu ko ginnaaw dugg ca néeg ba jël sa maam yóbbu ko Ndar maam Cheikh Fall ne lu tax biñ koy jël takkul gàllaaj moo waral mu naan Cheikh Samba Tukulóor ka bindal na ko téere mook Cheikh Bamba ak baayam li lee ko biire maam Cheikh Anta daan na takk téere yi baat téere yi benn bi sëñ Mbàkke moo Anta Sali moo ko bind benn bi turandoom moo war a mu ni Cheikh Samba Tukulóor ka bindal na ko téere ak Cheikh Bamba ak baayam li lekk biire benn bi Cheikh Samba Tukulóor ka benn bi suñu Mbàkke moo Anta Sali benn bi Sëñ Tuubaa maam Moussa Ka ni Cheikh Samba Tukulóor ka bindal na ko téere moo Cheikh Bamba ak baayam li la ko biire maam Cheikh Anta fii la ko Blaise fekk ak gendarme yi yóbbu ko Ndar atte ko jaarale ko fii yóbbu ko Mali sa maam Cheikh Anta ñeenti weer yi mu àggali Mali mooy ñeenti at mu nekk 1930 la fa ne ba 34 ñu ni ku amul këyitu Saalum doo fekk maam Cheikh Anta Séeku Sëñ Fallu ci la sañ ci Madina booba 1929 ñu may ko autorisation Sëñ Fallu dem Séeku fekk fa maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta bi mu demee Séeku xaw tuuti capitaine Sénégal dem Mali bu guddi jotee mu ni Baye Laay Gay bu subaa sama reer bi na ñëw Baye Laay yónnee 500000 Alaaji Mun Njaay Jóob yónnee 500000 Alaaji Ibrahima Ji yónnee 500000 Cheikh Modou Diouf Ndooram borom Kokki Diouf yónnee 500000 mboolem cheikh yi maam Cheikh Anta yi ba ci Baye Laay Gay bu njaareem Blaise xam ni xaw tuuti capitale Sénégal dem Mali Blaise te du guddi ak gan ak gaynde fàdd ko di ko wër mu dem ci li saxaarkat yi borom kuris yi ak abba yi xool ko ñu ne ko da ngaa tooñ wàlliwu Blaise jël saxaar dem Gabon pour dem Mali pour jégul maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta bañ a gisee ak moom Blaise wopp gu metti wopp googu moo ko génne àdduna keroog bi Blaise bi mu ñëw Sénégal ci avion bi ñu ko dugal maanaam saxaar gi ñu ko dugal Blaise dañoo encastré wagon yi ngir feebar bi mu am ku ko gis wala nga jege ko mu wàll la yaram wi kenn mënu laa wax nu mel waaye lépp rek jaxasoo sëñ gaawaan gis maam Cheikh Sëñ Tuubaa moo ni biraa su man baara sëni biraa su man yu baari sul mun taqi man baari sa man ku léewtoog man bur yàlla ngay léewtoo te Blaise dafa léewtoog Sëñ Tuubaa bur yàlla léewtoo ak moom Blaise Diagne noonu la jàppaloo maam Cheikh Anta yóbbu ko Mali maam Cheikh Anta nekk Mali am bis photo Blaise ñu def ko ci journal bi ñuy wax Paris Dakar maam Cheikh Anta yu am na taalibeem bu mu àndal ñuy wax Baye Cheikh Thiam photo bi maam Cheikh Anta photo Mali am na ku si ne ab tout tànk ma nga sol ab xaptaan waaye amul ak jiital maam Cheikh Anta jël kaalaam soxna Nafisatu Kunta jox ko ngir dënn bi bañ a feeñ maam Cheikh Anta ni ko nañ ko warmaale lool kooku mooy Baye Cheikh Thiam mu ne ko dégg naa saay bi dañ koo def ci journal bi ñuy wax Paris Dakar demal jëndal ma ko Baye Cheikh Thiam jënd journal bi sama am sangu ca lalam bu tedd ba sangoo mbalaana mu xonk ma yor kurusam nga ni ngunum jekki-jekki daan ne taalal journal bi saxaar bu mu jublu jekki-jekki ni ko laaye jëm Musaa jàngalul Firawna laa ko jàngal barki Sëñ Tuubaa 1934 la ko Sëñ Fallu fekk Séeku Sëñ Fallu Mbàkke dem na Séeku Mali Sëriñ Saliou Mbàkke dem na Séeku maam Cheikh Anta nekk fa 4 ans waaw ba tey barab bi maam Cheikh Anta nekkoon bu guddee ay lumière bu mag moo fay am murid yi bëgg koo jënd bambara ya fa ne ni duñ ko jaay fii pàkkub lislaam la pàkkub diine la maam Cheikh Anta ñëw Mali doomi buur ba lañ ko njëkk a dégg soxna ñu koy wax Faatumata gi Jàlla maam Cheikh Anta tuubal fa ay nit tudd leen sëñ Modou Mamour am na ku ñu daan wax sëñ Modou Mamour Baka Yoxo daan na ñëw fii Daaru Salaam waaye maam Cheikh Anta bi muy dem Gabon sëtub Cheikh Rafal moo doon soxnaam ñu koy wax soxna Awa Guèye moo sëñ Ablaye Fall Ndar
soxna Awa Gueye doomi soxna Roqee Fall la soxna Roqee Fall moo sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallou Fall mi demoon 1914 ca guerre ba ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay maam Cheikh Ibra Fall mooy seen baay ak seen wayjuru jigéen mooy soxna Fat Fall Wade maam Cheikh Anta nekk Mali sëñ Fallou moo ko fekk guddi gàmmu tombeeg maam Cheikh Anta mi ngi ci kaw sëñ Fallou yónnee bàyyi Cheikh Ram ne ko mu wàcc te bu wàccee maam Cheikh Anta moo fekkoon suñu wayjuru tedd ba Gabon tey bor bi laa fay si maam Cheikh Anta bu mu wàccee fii ma yëkkati jës bu ak muqaddimaat ak miime ak raaya jàngal ko ci guddi gàmmu bisu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Fallou Mbacke ne ko bu bis bi delsee ci borom gaawaan ñi bisul Sénégal man Mouhamadou Fadal Mbacke loo waa Mbacke raxasoo ma naan ko bis bu mu delsee ci la maam Cheikh Anta jugee Gabon jugee Sékou ñëw Sénégal kon maam Cheikh Anta ku doon saayir wala ñoddi baatin saayir saayir balaa mala tax am baatin maam Cheikh Anta mooy sëñ Touba mooy maam Cheikh Anta njol Anta Ndiaye borom dërëm ak ngërëm borom janati ilal janati ñu ngi ñaan ci barke bis bii nga xamante ni bisu borom ngërëmu yàlla la sa maam ju tedd ja muy maam Cheikh Anta sa maam ju tedd ja muy ki nga xamante ni moo la boole ci sëñ gaawaan mooy alaaji daam borom xam-xam ba borom taar ba borom sell ga di doomi maam Cheikh Anta boo demee njum gent moo nekkoon ab pàkkam daan fa liggéeyal lislaam njum gent fala daara yi sëñ yaaram fala sa njum gent fala daara ji ñuy wax Madina Mbay fala sëñ yaaram Mbay jóge mu maam Cheikh Fall fala sëñ Ibrahima Mbay nekkoon fala sëñ Mortala Mbay nekkoon daara jooju sëñ Mour Moussa Fall fala jàngee njaboot Cheikh Fall sëñ Assane Fall fala jàngee sëñ Mour Aminta fala jàngee sëñ Cheikh Fall Baye góor fala jàngee nekkoon université Baye Fall yi mook suuf sëñ daam ñoo takkaloo Madina Mbay ak njum gent njum la nekkoon liggéeyal fa sëñ Touba waaye liggéeyal fa maam Cheikh Fall mooy alaaji daam borom xalima ga nekkoon docteuru l'islam nekkoon buurub julit alaaji daam moo meññ sëñ Astako moo meññ sëñ Xaadim moo meññ sëñ Astako mii moom mii ñaara dox digganteem ak borom gaawaan ndax da nga naan sëñ Xaadim Mbàkke sëñ Astako alaaji daam maam Cheikh Anta baayam bu tedd bi sëñ Astako alaaji daam maam Cheikh Anta kon ñi ngi ñaan sa baay bu tedd bi nga xamante ni mooy donee sëñ Astako yàlla na suñu borom guddal aw fanam ci barki sëñ Tuubaa dooley maam Cheikh fi ñu daanalee Mbàkke Balla ku ne xam na ni sa juru tedd yi bi fi sa maam ju tedd ja bàyyi ko muy sëriñ Astako ibnu alaaji daam ibnu borom gaawaan moo yor xilaafa gi wuuf rakkam yu baax yi mu am wuuf njaboot gi leen sàmmal sëñ Astako ku ne xam na ni sa juru tedd wii sali day xam na kan mooy sëñ Xaadim Astako barki maam Cheikh Fall ba mu fay ñëw ak léegi mat na 30 ans fanweeri at mu sàmm fa daara te sali tekki la nen du fa bonde barki sëñ Tuubaa muy dëkk bu lëndëmoon barki sëñ Tuubaa sëñ Xaadim ñëw samp fa sëñ Tuubaa waaye sëñ Xaadim ñëw samp fa Cheikh Fall sëñ Xaadim ñëw recenté leen ndaw ñi ndax maamam moo wonoon sunu maam naka la baayam woon sunu baay naka la sëñ Xaadim ñëw Petite Côte Mbuur Sali ak Somone ak di ko wër xam nga ni dëkk bu doy waar la sëñ Xaadim ñëw sëriñ Saliou Mbacke jox ko ndigal mu nekk fa sëriñ Saliou Mbacke wax lu bari ci sëñ Xaadim mii nekkoon xaritu sëñ Saliou nekkoon wëlëreem fu sëñ Saliou ma sa ne sëñ Xaadim fekk na ko fa Cheikh Mahamadul Muntaxa mii toog lu jiwut ak xalifaam ar musaana jëm jiwaalo Petite Côte fu mu fi jëm day jaar Sali nuyoog sëñ Xaadim ñaanal ko saabante ak moom tey jii ba sëñ Muntaxa toog doon xalifa général de Mouride sëñ Xaadim nekkal ko fee ci Sali Somone ak li ko wër kon ñi ngi ñaan sëñ Xaadim Mbacke Astako mu gudd fan te yàgg fi liggéey mi liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew ñi ngi koy ñaanal sëriñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ndax lii mooy waxtasimu bi habdillahi jamihan wala tafaraqu ñu jàpp ci gojug yàlla gi bañ a tàqalikoo maam Cheikh Fall dañu alaaji Malick daa maslaa ci bëgg ma maslaa ci bëggam maslaa yàqul diine te ku ne xam ne këri diine yëpp benn bopp la Touba mooy Tiwaawan mooy Njaasaan Tiwaawan mooy Medina Baye Touba mooy Léona mooy Laayeen mooy Canaba nee na ci li ma wax ci sëñ Xaadim man Sali laa dëkk te Cheikh Ibrahima Hamdou mooy sama waajur sooy seede ci moom te yaakaar naa dëkkoo fa ngay seede ci moom ñun ñi fa dëkk ñoo gën a yella ci sax wax ci donte xam nga lépp waaye ña fa dëkk buñ ma gisee man may wax dinañ xam ne li may wax xam naa ko ndax fa laa dëkk sëñ Xaadim ku liggéeyal diine la Sali bu njëkk Sali moom buñ ko tuddee rek fo lañ koy jàppee ak ay caaxaan ak yooyu waaye léegi dañuy gis image yu bari yoo xam ne diine la te liggéey na ci liggéey bu rëy rëy samp na fa juma at mu jot mu def fa gàmm goo xam ne
gàmm gu mag a mag a mag la nit ñi di jóge fu ne Touba ak fu nekk di fa ñëw Saly te caaxaan indi wu leen fa yàlla rek moo leen fa andi ak liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul man sama waajur bu góor mook moom nii lañ def Cheikh Ibrahima Hamdou ku nekk Saly rek xam na ko mook moom ay waay lañ toog naa ba tàyyi muy waxtaan moom Cheikh Ibrahima Hamdou ba tudd sëñ Xaadim te fekkewu ko sax jotaay boo xam ne sëñ Xaadim néew fa taalibeem néew fa daraam nekku fa muy wax ba tudd ko xam nga ne kon loolu ay wëlëre lañ yàlla def ma am gàmm foofu tuddee ko sëñ Xaadim Mbàkke bi ma ñëwee di ko jox invitation bi mu kontaan ci moom it mu xaar ba ma dem mu boole ma ak sëñ As Tako mi oo sëñ As ci kaw ne ko sëñ daam moomu doomu Cheikh Ibrahima Hamdou la fasante leen kóllëre jàppante leen ci jàppante googu moo ma indi fii tey ci kóllëre googu nga xam ne baayam di sama baay muy sëñ Xaadim moo ñu ko faslante kon sëñ Xaadim Mbàkke liggéey na liggéey bu rëy Saly ba mu daj wala Mbuur ba mu daj moom moo fay Serigne Touba loolu la yàlla dogal salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sang bi lii daa am solo ndax sëriñ bi sëñ Xaadim moo leen boole yéen ñaar seen coloré suñ Xaadim moo ko fas dénk ko maam ci tedd ja sëñ Gaawaan tey fii nga tàbbi sëñ As bég na sëñ Xaadim bég na ndax lii yéen a bokk gox bu ngeen dëkke diina yëpp doon benn ngeen di liggéeyal yàlla foofu di liggéeyal islam kon ñi ngi ñaan yàlla na yàlla dëgëral ko lañ bala ñuy jox sëriñ bi ku ne xam na ni jëwrin enveloppe bii nu yor taalib sëñ Xaadim bu nekk Angleterre ñu koy wax soxna Gañ Siri Silla soxna Gañ Siri Fall fondation sopp ak topp yoonu maam Serigne Fall soxna Gañ Siri Fall bëgg Bamba maanaam Gañ Siri Silla añ bi moo neex moo tax ma ni Gañ Siri Silla soxna Gañ Siri bëgg Bamba di seetu yëri manel dëkk Njaareem moo yëkkati teranga ji ni ma boo demee na nga ko joxal sëñ Xaadim Mbàkke ak sakko fondation ba nga xamante ni mooy fondation sopp ak topp yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Xaadim Mbàkke di ko dimbali di ko jàppale ma nga foofu ci Angleterre di fa liggéeyal yàlla enveloppe baa ngi nii incha allah rabbi bu cérémonie bi tàmbalee dinañ ko jébbal sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifab sëñ Asakko Mbàkke Balla ñu ngi lay siyaare ku ne xam ne ni soo ba tey mboolem këri diine yi ñi ngi fekk sa wuju tedd wi di leen siyaare porte parole Ndiassane léegi la fi jóge maa ngi koy séen sëñ Xalifa Kunta nga xamante ni mooy porte parole Cheikhul Kondi ci Anwar Ndiassane ak li ko wër Ndiassane di Touba Touba di Ndiassane Tivaouane di Touba mboolem këri diine yi tey jii ñu ngi ñëw di saafonte sa wuju tedd wi sa wuju tedd wi jël liggéey bu rëy ñu teg ko ci sa loxo nga ànd koog mboolem magi taalibe yi tey jii Mbacke Balla Magal Daaru Salaam édition 2025 Mbacke Balla tey jii ban yëgeeg nga am ci Serigne Touba jaar gi mu jaaroon ci dëkk bi gane si woon sa maam ja maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. auzu billahi samiil aliim albaaxil xadiim mina shaytaani rajiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax di delloo njukkal jàmbaaram ja rakkam bi tedd ja taalibeem ba maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam di santaat bu baax ci bis bi nag mbégte rek lañu ci am ndax cosaan li mooy mbég bu murit yi bëggoon sëriñ bi jàppaloon rakkam bi tedd ja ngan muy ak dellu seem ci réew mi comme ni nga ko nettalee sànq day mel ni wax nga lépp tey suba rek sëriñ baa ngi ci wax ne mbég mi jullit yi amoon ci fatxul Makka te kenn ku ne xam na ne fatxul Makka dayoo bu kawe la am ci lislaam waaye nee na dayoo bu tol noonu wala mbég mu tol noonu la murit yi amoon di sëriñ bi dellu see ba bañ koy nganalee Daaru Salaam bés bi ku ne xam na ne bisu sant la bisu bernde la ndax borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta Mbàkke bi ko sëriñ bi gën a see lu ne rayoon na ko ci bis boobu lu ne rayoon na ko sëriñ bi juróom-ñeent fan la fa def waaye bés bu ne suñ gaawaan len lu dagan lu ne rek dana ko rey ba xëy na bis sax tër nit bëgg koo rey comme niñ ko nettalee sànq rek sëriñ bi ne ko goreel ko ëpp naa def ko boo ko defee képp ku may santati day rey nit te loolu du yell kon ñu ngi santaat bu baax di santaat suñu yaakaar tey ëllëg sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu alxaaji Astakko ibnu alxaaji Daan ibnu maam Cheikh Anta Mbàkke comme ni ngeen ko waxee sànq rek
moom day jàmbaar di royuwaay ñun wax fa dëgg yàlla suñu ginnaaw bi ñu nekkee suñu waajur di suñu yaakaar tey ëllëg waaye suñu idole la suñu bët ci moom rek lañ ko xool ndax doxinam ak jëfinam am bayit bu sëriñ bi di wax ci muxaddamatul am daax di ko tagg yonent bi naan nasihun bila xissin alimun muallimun saqiyun bila manin kalaaman yu lay yinu di ko tagg yéen waaye bayit boobu saa yu ma fa yeggee rek sama xel ak sama xol yëpp ci sëriñ bi lay dem ndax lenn lu ci ne da nga koy gis ci sëriñ bi taxawaay boobu la amee Saly di laabire jullit yi di bokk ak ñoom la mu am yéene leen lu baax di leen digal lu baax di leen ko tere di dundee ñaqam waaye di ko bokk ak jullit yëpp loolu nag moo tax mu mën faane ba waxtu wi moo tax jullit ya fa ne yëpp jox ko bopp di ko bàyyi xel di ko fa jox ko fa cëru yaatu sa kàddu yi sëriñ daam mi yëkkati léegi doy na ci seede ndax kat moom mi sëriñ bee ñu boole comme ni mu ko waxee ndax dafa am bisam tuddee ko sëriñ bi loolu jëflante bu sëriñ bi jëflanteeg ñoom moo ko waral ndax sëriñ bi biir këram dafay def xadara tijaan xaadar yi dañ fay ñëw tijaan dañ fay ñëw laayeen yi ñaseen yi kenn ku ne dañ fay ñëw di dundal sa lislaam ndax moom teewulu fa yoonu murid képp waaye lislaam gépp la fa nekkal moo tax seede yi suñu daam seede loolu boo ko déggee da nga xam ne dëgg la ci moom ñu ngi koy santaat bu baax ay coono yu métti la jànkonteel ngir yegg ci bis bi daal sant nañ ñëpp suba ba tey gan yaa ngi ñëw kilifa yaa ngi fi ñëw boobu ba léegi ñu ko waxee sànq sëñ Xalifa Kunta ñëw na fi sëñ Mamoor mu sëñ Cheikh Awa Balla mi ngi fi mboolem yoonu murid a ngi fi mboolem yoonu murid mi ngi fi kon daal santaat nañ bu baax a baax di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Xaadim Mbàkke suñu borom gën koo kattanal gën koo dolli xéewal wala lépp lu mu mën ren rek mu mën lu ko romb déwén incha allahu rabbi ci kanam tuuti cérémonie officielle dina tàmbali kilifa yëpp dinañ fa teew yoonu murid yëpp dinañ fa daje sëñ Gana Messere moo koy waxtaan sëñ Fallou Tine ak ñoom sëñ Xaadim Guèye ñoo koy jàng journée bi yëpp daal dañ koy dundal ci ay alxuraan ak i xasida kon daal sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax boo amee question jërëjëf Mbacke ku ne xam na ni mbuur gee ngeen ne muy daara ja nga xamante ni sëriñ bi samp na ko fa waaye sëriñ bi mu ko fa sampee mboolem umma islamique bi ñëpp ñoo fay indi seeni doom Tabaski ak Korité yi mboolem Saly ak li ko wër ñëpp ñooy dajeendoo dem ca jumaa ja ànd ak sëriñ Xaadim mu jiite mboolem julliti yàlla yi. waaw loolu moom lu yàgg la ndax taxawaay wi jiitu suñu juddu wax nga ko sànq ba mu fa nekkee léegi romb na fanweeri at kon loolu lu yàgg la te boobu ba léegi nag taxawaay bi di dafet mooy li ma wax sànq rek nasihun bila xissin alimun muallimun saqiyun bila mannin kalaamun yu lay yéen kooku nag ku nekk ku mel noonu saa yu xëyee da nga koy gën a bëgg moom noonu la mel ñëpp Saly koo gis day bëgg Sëriñ Xaadim fuñ la gis xam ne ci moom nga bokk dañ lay daal di joxaat war bu ëpp bañ la joxoon loolu nag taxawaayam bu rafet moo ko may Tabaski moo ko fay taxaw Korité noonu gàmm ak Laylatul Qadr lu ci ne da ko fay taxaw di ko fa dundal amul xaaj ak seen nag jullit yàlla yëpp dañ fay daje di ko ànd ak moom di ko bëggee moom daal kéemaan la bu yàlla wàcce ci barab boobee mu fay ndimbal di fa siraajun muniiran lamp la bu fay leeral loo xam ne moom daal bu fa ñàkkoon dina yéeme lool bu fa ñàkkoon dina yéeme lool kon ci kanam tuuti incha allahu rabbi lañu war a dem ci base bi def cérémonie officielle bi ñu ngi koy xaar mbokk yëpp rek. waaw ñu ngi xaar mbokk yëpp cérémonie officielle bi di santaat surtout média bi dina waa Sen TV Sëñ Abdoulaye Lam sonn na ci lool ak mbooleem télévision yi ñoom ñëpp dañ suba ba léegi ñu ngi fi di ko ànd ak ñun sant nañ bu baax kon ñi ngi xaar mbokk taalibe bi yëpp ci cérémonie bi incha allah rabbi. jërëjëf ñi ngi xaar mbokk yëpp sëriñ Massamba mi sëriñ Abdoulaye Lam doyen di sunu baay nekk ci Sen TV nekk sunu wëllëre wu yàgg moom sëriñ Abdoulaye Lam daal ñu dalal ca télé ba loolu yàgg na lool ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ab taalibe sëriñ Abdou Khadir di jàmbaar lool moom dina ma fàtte waaye boo demee ngeen ko sëriñ Khadim Madina say Mbuur mi ngi lay nuyu bu baax waaye maa ngi siyaare sama xarit
soxna Fat Kunta moom saa su nekk rek buñ gëjee gisee day yàggloo wala ñoo toog ay at duñ gisee waaye saa su nekk mu yëkkati aw téléphone am di ñu woo di ñu encouragé ci yaatal bi dañuy yaatal liggéey Sëñ Tuubaa liggéey Serapal ak mboolem soxna yi nekk ci kër gi yëpp rek ñu ngi leen di siyaare di ñaan yàlla na yàlla defal leen jàmm Sëñ Xaadim mu gudd fan te yàgg fi te liggéey mi liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal maam borom gaawaan mu àggale lépp kon ba ci kanam ñu dem ci cérémonie officielle bi sëñ Massamba allahumma salli wa sallim wa barik jërë ngeen jëf. BNTV Sénégal.